أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نيجي sant Yàlla bu baax ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ñu ngi ñëw di indi lenn ci leeral ak tontu benn waa joo xam ne dafay doon waxtaan ci benn plateau muy wax bay tudd Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dégg nga ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tudd ci ñoom ñoo ko topp ci Sénégal ba tuddee leen ay seytaane ëlbatiku itam di wax ne ñoom ab naar lañ topp naar bu xonk cur mais ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg a yóbbu ca seytaane ya xoolal ki ñu jox seen bopp ab naar la daa xees waaw Idrissa génnul réew mi jëgaanib sëriñ li annahu xayrun min as-sudaani fi sarqi wal maghribi wal bidaani Idrissa génnul ma di ko wax rek ne ko mu ngi yaakaar ne mu ngi xas Cheikh Tidiane fekk moom mu ngi xas boppam mu ngi yaakaar ne mu ngi xas Tidiane fekk moom mu ngi tuutal boppam lu tax ma ne mu ngi xas Cheikh Tidiane mu ngi tuutal boppam te mu ngi xas boppam moom nee na Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu la topp moom la gëm waaye gëmut Cheikh Ahmed Bamba wala réere na yoonu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu lu tax ma ne réere na yoonu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu Cheikh Ahmed Bamba aw na ci tariqa Tijaaniya Cheikh Ahmed Bamba aw na ci tariqa Qadiriya Cheikh Ahmed Bamba aw na ci tariqa Chadaliya te suufiyanke yi dañuy wax ne tariqa boo jaar yaa ngi dégg sëriñu tariqa boobu noonu sa sëriñ la dootoo ko mën di netti mukk kon Cheikh Ahmed Tidiane sëriñ la ci Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu te loolu mënoo ko dindi ndax Cheikh Ahmed Bamba moo ko bind bàyyi fi dégg nga ñaareel bi itam diine islaam xamut der bu weex ak der bu xonq diine islaam ki ragal yàlla la xam yaa ngi dégg yàlla dafa wax ne inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqaakum loolu la yàlla wax man maa leen def ngeen ay peuple ma def leen yaa ngi dégg ngeen ay qabila ay giir ngir ngeen xamante waaye ngeen xam ne itam ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla te loolu yow boo delloo ci waxu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu ci nahju li qadaa'il haaj pour nga xam ne diine amul askan Serigne Touba dafa wax ne wa alam bi annama tafawutil wara bil ilmi wa bi diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fudila la bintisaabi li man qad i'tala na nga xam ne àddina bi su wuute amee li tax àddina bi ñu wuute mu ne ci xam-xam la ak diine yaa ngi dégg mu ne képp ku la gën ci ñaar ñooñu la gënee dégg nga mu ne waaye duut ci askan taxul kenn gën kenn man Aydara laa sant man Si laa sant man Mbàkke laa sant Faal Ñas tax na nga gën kenn gënoo kenn fi ngay gënee nit ñi ci ragal yàlla la yaa ngi dégg ak xam-xam loolu la Cheikh Ahmed Bamba wax ci nahju li qadaa'il haaj dellul ca xasidaam boobu noonu dégg nga moom moo ko taalifoon ngir yar ci ay taalibeem dégg nga beneen bi su fekkente ne yow yaa ngi xas der yu weex yi dégg nga ngir diine da ngaa fàtte ne yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne Cheikh Ahmed Bamba dundam bi yëpp yonent bi la ko jox ba tuddee boppam man maay xaadimu rasul allamani rahman fi safina bi annani xadimu zil madina da ngaa fàtte ne kooku der bu xonq la da ngaa fàtte ne kooku der bu weex la da ngaa fàtte ne kooku moom meññi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu kon yow non seulement xas nga yonent bi yaa ngi dégg waaye xas nga deretu yonent bi ndax Cheikh Tidiane mi ngay wax te yonent bi moo waxoon sallallahu alayhi wa sallam qaddimu Qurayshan de leen jiital Quraysh sëriñ bi demal nga jàngi yow sa xam-xam dafa des yaa ngi dégg boo seen genre nag dañu ñëw ci tànt rek ñu jox leen micro ñuy wax li nit ñeex ñi ñu leen di jox seen i dërëm nit ñi di jibile yaa ngi dégg ngeen yaakaar ne am ngeen xam-xam te fekk amu leen xam-xam yéen ay fans club ngeen te tariqa yi sosuñ ko ngir fans club dañ koo sos ngir jaamu yàlla dañ koo sos ngir jël nit ñi delloo leen ci yàlla dégg nga dañ koo sos ngir daggal jaamu yàlla seen kiiraay yi dox seen diggante ak seen borom dégg nga beneen bi maa ngi dégg nga ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yi moom xutbu rek la woon ci jamonoom Cheikh Tidiane yi xutbu rek la woon ci jamonoom la yem. moo ñu wax ni ñooñu ay xutbu zaman lan siècle bi ñu tajeeloon ñoo ko yilifoon ñoom Cheikh Ahmed Tidiane yi Abul Abbas siècle bi nga xamante téeméeri at yi mu newoon ci kaw suuf si jamono jooju téeméeri at boobu Cheikh Ahmed Tidiane la Jibril doon waxal
siècle bu nekk nag am na ku fi yàlla yónni. wax la ne Cheikh Tidiane jamono yëpp dégg nga képp ku falu xutbu képp ku falu waliyu képp ku falu xalifa yàlla Cheikh Tidiane moo la féete kaw te loolu moo ko waxal boppam. bul yaakaar ne Cheikh Tidiane dafa bokk ci xutbu yi nga xam ne ci seen jamono la ñuy falu bu jamono ji passé siècle bu passé ñu folleeku Cheikh Tidiane dafa wax ne qadamaaya haataani ala raqbati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur sama ñaari ndiggu tànk ñu ngi ci loosu mboolem wali yàlla yi lu ko commencé ca yonent yàlla aadama laa wax ba keroog yàlla di wol buftu bi képp kuy waliyu sama tànk ñu ngi sa kaw ndodd li dégg nga loolu moom mooy jàngale man maa sut ñëpp waaye yow neexoo waxal parce que xamoo wax yooyu noonu soo xamoon waxu sufiyanke yi kon dëgg-dëgg di nga mën a xàmme wax yi waaye ñàkk xàmme waxu sufiyanke yi ak ñàkk xam yan làmmeñ la sufiyanke yi di waxee moo la yóbbee ngay wax sa yii ngay wax waaye soo xamoon waxu sufiyanke yi kon doo ci sonn dégg nga beneen bi itam na nga moytundiku sa bopp na nga moytundiku di xas wali yàlla yi dégg nga képp ku gëm Serigne Touba waroo xas wali yàlla parce que Serigne Touba nanguloon na wali yàlla yëpp te yàlla wax na ci hadisul qudsi ne man aada lii waliyan faqad azantahu bil harbi faqad azantuhu bil harbi képp ku noonoo sama waliyu man yàlla déclaré naa la guerre te Cheikh Tidiane waxuma sax wali maanaa wali la yaa ngi dégg waaye mooy waliyu wali yi yaa ngi dégg moom mooy waliyu wali yi kon na nga ci bàyyi xel lépp loo ko mën a tuddee rek Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane maqaamam sut na loolu lu tax loolu parce que sëriñ bi mu dajaloon yaakaar naa Seydi Mahmoud Kurdi la dégg nga bi mu ko laajee lan nga bëgg ak ban maqaama nga bëgg mu ne ko xutbaanitul uzma mu ne ko yow am nga lu sut loolu noonu xutbaanitul uzma amul benn wali yàlla boo xam ne mus naa yéeg ci maqaama xatmiyatu ak maqaama katmiyatu ku dul Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mosoo dégg maqaama yooyu noonu ci benn wali bi àddina bi sosee ba jamonoy tey kon booy wax ci Cheikh Tidiane yi na nga bàyyi xel la ngay wax ci moom waaye nag dinaa la dénk la sa sëriñ waxoon Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu wa dum ala nazaril aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika wa dum ala izdiyaadil ilmi wal amal li wajhi rabbika faqat azza wa jalla na nga sax di xool sa ay baay bopp yow del sax di xool sa ay baay bopp te nga faj ko wa daawihi na nga ko faj wa tub li xawfi rabbika te nga tuub ngir ragal sa borom dégg nga tuubal ngir ragal sa borom dégg nga na nga sax itam wa dum ala izdiyaadil ilmi wal amal na nga sax di yokku sa xam-xam ak sa jëf yaa ngi dégg li wajhi rabbika faqat azza wa jalla ngir sa jëmmi borom kese booy wut xam-xam wut ko ngir sa jëmmi borom kese waaye bul wut xam-xam ngir nekk fan sa club yaa ngi dégg man fii laa féete kële féete la féete kële féete la féete diine xamul askan diine xamul askan loolu sa sëriñ da koo tere Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu man mii taalibe Tidiane bi gën a néew xam-xam ci taalibe Tidiane gën a xam ñàkk xam dara dégg nga man maa lay wax loolu noonu dégg nga ñun fexe nañ ba am nañ luñ jàng ci lenn ci téere Cheikh Ahmed Bamba yi te yow xamoo dara ci suñ téere sëriñ nga bëgg a wax ci suñ sëriñ bàyyil tooñ baaxut bàyyil nitu yàlla wala jullit dafay maandu yonent dafa wax ne min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi bokk na ci li rafetal islaamu doomu adama mu bàyyi lu yoonam nekkoon wasalaamualeykum wa rahmatullah